wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. bokk jëlite assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. gannaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal Cheikhina Ahmad al Xadim noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd bu barkeel bu mag bi nu nekk di shahru Ramadan al mubaarak ñaan sunu boroom mu nangul nu defal nu kàttan nangul nu koor gi nangul nu mboolem taxawaay yi ci am yépp te fulal nu ko te yàgg nu ko fekkeloo di jiital si Muhammadul Muntaxa ñaan suñu boom bàyyi ko ci sunu kanam mu doon kiimaan ngoog jamono ci aw fen ak wér ba naaleem yépp sotti coleet te mu jiital yàgg na ko moom. ndokkee li daayira Muxaddamatul Xidma jaajëfal leen it ci taxawaay yu am solo yi ñu taxawee ci Ramadan ak lu dul Ramadan waaye rawatina nag bu nekk ci Ramadan ci jotaay yu am solo yi nga xam ne baaxoon nañ koo amal lépp ngir dimbalanteeg fàttalenteeg mbokk jullit yi ci lu ñu mënta ñàkk ci seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna. ni mbaaxoo amee nag muy seetli ko ñetti xaaj am ay muxaadaraat am ci yoo xam ne ay durus lay doon ay bind am yoo xam ne ay fatawa lay doon muy ay ubbee. tey jii di juróom-ñaar fan ci weeru koor atum junni ak ñeent téeméer ñett fukk juróom-ñaar dëppook juróom-benn fan tey jii juróom-benn fan ci weeru koor gi atum junni ak ñeent téeméer ñett fukk juróom-ñaar tolloog ñaar fukk fan ak ñeent ci weeru février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñu indiwaat nag tom boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ndax bu yitteel la tey bu soxal ñépp nag muy al mumtalakaatul aama wa daruratul muhaafazati alayha. moomeel yi nga xam ne ñépp dañ ko bokk ñépp tolloo ci xàq kenn ëpplewu ci kenn yooye mooy yan. la tax na kenn ëpplewu ci kenn mooy ku ne sa dara yàlla dama joxe sama dara nga joxe sa dara keneen joxe daraam ñu boole ko def ci luñ bokk. suy joxe misaal tëli bii ngay jaar àq ji ma càmm nga càmm la ci kanam ndax aw tàngal sax boo ko jëndee ci bitig bi am na lu ñu la ci état dagg kon la état la ci nekk la nekk ci loxo état lépp état amul dara moomul dara dañ ko dénk ne ko téyel ñu sàmmal ñu kon la ca loxo lépp kon lu ñëpp bokk la. lu ñëpp bokk na kon mboolem ko ñuy tuddee citoyen rek am nga ca wàll ndax sa àll la gannaaw sa àll la nag war nga koo sàmm. nan lañ ko war a sàmmee nag loolu mooy tomb bi maanaam yi moomeel yi ñëpp bokk mooy yan la ca ay détails duñ ci dugg sëñ bi danañ ci ñëw ak itam nag gannaaw sa alal la nan nga ko war a sàmme lan moo la ca war ci citoyen bu baax boo xam ne war naa taxaw am réewam war ko ci fànn yëpp nga xam ne kon mbirum àdduna la waaye nag mbirum àdduna mu nekk diine da caa joxuñ ay yoon yuñ ca war a jaar. loolu lañu war a jàngat tey ji insha allah taala kon lu soxal ñépp la kon nañ ko bàyyi xel na tomb bu am solo la. jox ko nag koo xam ne ni ma ko xamee jàpp naa ni la ko ñépp xamee ndax du gan ci jotaay bi du gan it ci lef mi ñu ko woo muy sëriñ Abibu sëriñ Abo Basiiru Mor sëriñ Abo moom sëriñ Basiiru Mor moom sëriñ Mor Soxna moom Maamoor Jaara sëriñ Abo Basiiru Mor moom sëriñ Basiiru Mor moom Soxna Fat Ja sëriñ Abo Basiiru Mor
moom soxna Fadja moom sëñ Basiiru kon mbokk la ci fànn yépp waaye tam nag lañ ko fi waaye itam muy fànn lefum xam-xam mooy am lefam ci lay yëngatu guddeeg bëccëg koo xam ci nga ko xam kon yaakaar naa bu ñu ko joxee tom bi yaakaar naa lañ ca séentu dañ ci am lu koy njot kon dañ njëkk ne waxtu bàyyi ko kàddu gi sëñ Basiiru sëñ Abo kon kàddu gi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا ولعلهم يرجعون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi noo ngi jël nuyoo ya gën a kawe ak ziyaare ya gën a kawe ak worma ya gën a kawe di ko jëme ci boroom rawdatu bu tedd bi di Cheikhul Xadim di yeesal sunu aju ci moom li wajhillahi taala al karim di ko sant ci bayti Cheikh Abdullahi Salim bokkoon ci waa gànnaar dafa ne woon sëriñ bi a ahmadu inna la na'uddu lakum mithla walam nastaqim lawla tariqatuka al muthla walam saaxa laylul jahli an maqali nuha walam nastabin lawlaaka xirman wala xilla wala saaxa mashrubun wala ladda matcamun wala taacati lbushra wala azza man dalla takannafaka alwaashuuna min kulli wijhatin waraamu lakum qatlan fa dalluu bikum qatla fa in axrajatkum wulfu qawmin jahalatan faqad axraju min qablika almustafa jahla fa in yaku gayra alcheyxi daacuuna lilhuda fa anta bixamdillahi awdaxuhum subla wa in yaku gayra alcheyxi lilkulli naasixun fa anta bixamdillahi ansaxuhum kulla yàlla na ko yàlla fayal gën ji pay fil xaali wal maal noo ngi nuyoo ko ndokkeel bokki taalibe murit yépp ak bokki jullit yépp di ko tàmbale ci xalifa bu mag bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu boroom gën koo dolli jàmm di ndokkeel ak ziyaare daayira bi ni ko sëñ Mor waxe muqaddamatul xidma di leen sant bu baax ci taxawaay di ko tàmbalee ci kilifa gi sëriñ Afiya Buso imaam ba mu daj di nuyoo ko siyaare ka ndokkeel mboolem mbokk yi teew yépp ak mboolem ñi topp ñépp di ndokkeel ñépp ci weeru koor wu mag wi weeru koor wi nga xam ne léppam diggante yërmande la ak njëggal ak gore ci sawara loolu lu mat a bàyyi xel la boo nee gore ci sawar sax day mel na yitte ji ñu ko war a jox dëgg day des ndax nit ñi yaakaar ji ëpp te Sëñ Tuubaa ne woon na nag da ngeen war di boole ragal ak ragal ndax yàlla dafa sañ kon lépp lu ñu day mus la ci sawar rek lu mat a bàyyi xel la kon yërmande yow njéggal ko gore ci sawara yàlla na nu ko ci yàlla defal moo tax boole ragal ak yaakaar moo tax Sëñ Tuubaa li muy toll lépp ci boromam waxtu wala ngay gis muy boole ñaar yi walastu axsha wala arju siwa maliki walastu axsha wala arju siwa llahi kon ñaar yu mat di boole la tam bi ni ko sunu mu mbokk mu baax mi waxee sëriñ Moor xam sa diine nga xam ne mooy mudirul jalsa al mumtalakatul amma wa daruratul muhafadati alayha maanaam li ñépp bokk rek
wa daruratul muhafadati alayha ak li nga xam ne mënuñ koo ñàkk a sàmm ndax buñ ko sàgganee ñépp ay ñàkk. loolu mooy waxtaan yi lépp loo xam ne nekkul ci moomeelu kenn rek loo xam ne nekkul ci moomeelu kenn ci moomeelu ñépp la nekk société bépp loolu mooy li ñépp bokk. kon sàmm ga responsabilité am ñépp la ñépp ko war a sàmm seen masuuliya la. sàmm ko it wërteef la ci wàllu diine ni mu ko waxee léegi du àddunay kese ci wàllu diine ak ci wàllu jikko buñ ca delloo yépp sàmm gi day war. lislaam soññee ci lool day mel ne nation bu ne rek mën ngaa natt seenu yar seeni ëdab ci kem nañ sàmme la ñépp bokk. loolu mënees na ko natte ci tegginu xeet wu ne. moo tax gone gi day mel ne niñ ko war a jàngale nañ ko war a tàmbalee yar ci muy sàmm la ñépp bokk. dañuy wax na gone bu amee juróom-ñaari at dañ ko war di digal julli bu amee fukki at bu nanguwut ñu dikku ci duma ngir bu màggee mën a màggale loolu tàmm ko. noonu lañ ko war di yare ci sàmm la ñépp bokk di ko tàmbale moom ci biir kër gi li ñépp bokk ñu ko ca yar bu ca yaroo ci biir kër gi bu génnee bu ëllëgee sàmm ko mën na ko yomb. sallallahu alayhi wa sallam yonente bi noonu la doon def. gis nga Omar ibnu Abi Salama yaayam dafa bokkoon ci ummahatul muminin soxna ummu Salama bi ko yonent bi jëlee mën a biir këram indaale doomam ji booba mi ngi toll ci juróom benn at sukk di lekk ci ndab ànd ak mbokk yi di lekk. lan la ko yonent bi wax sàmmillaaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik ne ko waxal bismillah booy tàmbali del lekk sa ndeyjoor te del yam ci sa kanam kon teel na ko tàmbalee yar ci la ñépp bokk nañ koy war a sàmme. kon noo foofu gone gi kon ci biir kër gi lañu war a tàmbaleek moom nii ko yonante bi jàngalee sallallahu taala alayhi wa sallam. li nga moomal sa bopp sax dañ la koy sàmmal diine la koy sàmmal ne la bu ko yàq. gis nga kii bay bu bayee ba war a góob sunu borom danaa ko génneel àq yàlla ji waaye la ca des nag bu ko yàq. wa aatu xaqahu yawma xisaadihi wala tusrifu. kon ay tegtal yu bari ci alquran ak sunna ñëw na di fedd li lool ni ñu war a sàmme li ñëpp bokk nga xam ne jalgati ko ak noo ko mën a jaare jalgati li ñëpp bokk noo ko mën a jaare rek naw'un min al ifsad aw xeet la ci yàq. moo tax sunu borom ne wala tufsidu fi l ardi ba'da islaahiha dhalikum xayrun lakum in kuntum muminin. kon ndaw ñi léeg-léeg nga gis ñu am lu leen naqari di génn di manifester di yàq bu boobaa nañuy fexe ba di moytu la ñépp bokk di ko yàq. bu jëkk sax la gënoon a bari nga gis am lu am ñépp génn di yàq oto yi publique yi di yàq li nga xam ne gouvernement bi moo ko fi def ngir nit ñi te gouvernement ba ngay wan seen mer di ko yàq ñoom yaa leen ci population bi ñoo leen ci ëpp luñ ciy jariñoo. loolu itam lu mat di sàmm la ndax gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Mu'ta juróom-ñetteelu at la gannaaw gàddaay gi mooy xare bi julli doon dajee ak romain yi yonente bi jël sayyiduna Zayd ibnu Haarisa jox ko drapeau bi ne buñ ko reyee na ko Jaafar ibnu Abi Taalib jël buñ ko reyee na ko Abdullah ibnu Rawaha jël. noonu mu ko tagalee noonu lañ leen reyee ñoom ñëpp. sayyiduna Zayd da ko jël ñu rey ko, Jaafar jël ñu rey ko, Abdullah ibnu Rawaha jël ñu rey ko ba sayfullahi almaslul sayyiduna Xaalid ibnul Walid jël ko ba xare ba mujj lépp ndam. xare boobu nag yonent yi bokk na lam dénk saxaaba yi def na leen maa ngi leen dénk ngeen xeex ci turu yàlla waaye na ngeen xeex ak ku weddi yàlla bu leen wor bu leen ëppal bu leen rey gone bu leen rey jigéen bu leen rey mag mu jeex bu leen rey ku beru ci jaamukaayam di jaamu yàlla donte du jullit bu leen tagg garab bu leen tagg garab ak tarma bu leen tagg genn garab bu leen màbb benn tabax. kon loolu jihaad li muy rëy ci lislaam teewul yonente bi dénk leen ba buñ demee sàmm li nga xam ne ñépp ko bokk kenn bañ koo sàggane. li ñépp bokk kon amaana la day mel ne kóolute gu tege ci kaw doq mbooleem ñi ko bokk mbooleem waa société bi rek kenn ku ne sàmm li ñu bokk lu tegulu ci saw loos nga war koo sàmm. alquran fedd leen lu baree bari ci
wërtee fi maandu ci jëflante yi booy jëflanteeg nit ci alalam sunu borom da caa digle maandu wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili tudlu biha ila alxukkaami maanaam li taakulu faraqan min amwaali naas bil ismi wa antum taalamuun nee na seen diggante bu leen lekk seen alal ci neen lekk alal nit ci dul àq ba noppi dem jiitu ko fa ñuy kalaamee te mu wóor leen a yaatooñ loolu bari na ni koy def xam nga ne fii nga indi kii ci yoon wóor la ne yaa ko tooñ wala taqrabu maalal yatiim illa billati hiya ahsan alali jirim itam noonu la ko sunu borom teree gis nga inna alladina yaakuluuna amwaala yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira alali jirim moo tax sayyidina Umar ibnul Xataab alali mbooloo mi da koo yéegaloon ci alali jirim te sunu borom nee na ku koy lekk yaa ngi mel nag kuy lekk sawara ci sa biir bu ëllëgee sa biir bépp sawaraa cay fees gis nga kon jalgati alali nit sunu yonent bi am na lu mu tudde woon as-sab'ul mubiqaat juróom-ñaar yoo xam ne dañuy alake juróom-ñaar la bàkkar yépp a bon waaye def na juróom-ñaar yi moom yu mat a moytu la ba ca mooy bokkaale yàlla ak njabar ak ray bakkan ci lu dul benn ak lekk riba ak lekk alal jirim ak daw bu ñuy xare lislaam nga daw ak xas as gor su jigéen nga tuumaal ko xas ko yooyu yépp ci mubiqaat yooyu yonent bi limoon la bokk nga xam ne mën naa mbugal ma mën naa bañ a xaare boroom ëllëg kon lu mat di bàyyi xel la kon maandu ci jëflante yi nit ki bu ko tàmmee rek dana fi bàyyi la ñépp bokk sunu borom daf ne woon wa aful kayla wal mizaana bil qist saa booy jëflanteeg nit di ko peesal di ko nattal nang ko matal gis nga mu tëkku waylun lil mutaffifin alladina ida ktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yadunnu ulaika annahum mabuutuuna li yawmin azim nee na ñi nga xam ne ñi ñuy jëflanteeg nit ñi bu la cay féete ci ñoom moom dara du ca des danañ fexe ba seen alal moom dara du génn waaye la ñuy jëflanteeg kaneen nag mën nañ koo nax mën nañ koo te loolu lépp ci moom daal diine ci tënk sunu borom li mu bëgg mooy laa tazlimuuna wala tuzlamuun bu leen kenn tooñ waaye nit bu leen tooñ kenn loolu mooy maandu inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha amaana képp koo xam ne kilifa réew nga ak noo mën a yilifi amaana bañ teg ci sa kaw muy alali mbooloo mi da nga ko war a sàmm ba delloo ko mbooloo ma loolu moo tax yonent bi tere woon sànq alal daf ne woon yàlla bëgg na ci yéen ñett yi yàlla bëgg na ci yéen ñett waaye bañ na ci yéen ñett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon yàlla bëgg na ci yéen jullit ñett waaye bañ na ci yéen ñett yi mu bëgg ci yéen mooy ngeen di ko jaamu te bu leen ko bokkaale dara bu leen bokkaale yàlla ak dara te ngeen ngooyanoo ci buumug yàlla gi te bu leen teqali ko loolu mooy ñett yi yàlla bëgg ci yéen yim bañ ci yéen mooy coow yu bari foo nekk foo toll yaa ngi ci commentaire yeeg coow yi àdduna yi xew ak barib laaj ak sànk alal te rawatina alalu mbooloo mi loolu newoon na sunu borom bañ na ko ci jullit ñi jalgati alali mbooloo mi tooñ société bi la mbooloo nga tooñ yonent bi ne woon na ab jullit al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci lori loxoom ak lori làmmiñam ak lori loxoom kon sa loxo bi doo ci tooñ doo ci jëlloo moomut rawatina lu ñépp bokk xadis boobu sëñ Bachir nee na ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Tuubaa daana ko baamu lu bari xadis boobu ab jullit mooy koo xam ne jullit yi dañu mucc ci lori làmmiñam ak lori loxoom nee na sëñ bi daana ko baamu lu baree bari di ko fàttali lu baree bari xadis boobu sa sànq alali mbooloo mi nag ci jalgati tooñ jullit ñi ci sa loxo lay dugg sàmm alali mbooloo mi ci njàngaleem sëñ Tuubaa la bokk ni ko sëñ Mor waxee njàngaleem sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee rek dañuy defee ne mbirum ruux rek la waaye lépp lu nit di war a nekk ci àdduna mu yéwénal dunduk àdduna ak dunduk àllaaxiram
ci njàngaleem Sëñ Tuubaa la bokk Sëñ Tuubaa la bokk ndax yoonu murit sëñ bi da ko wutal ñetti keno al ilmu naafi' wal amalu saalih wal adabul mardi day mel na nag sàmm la ñëpp bokk ci al adabul mardi ci lay dugg nit ki buñ ko yaree ni ma ko waxee léegi ca ba muy ndaw tërbiyee ko nii Sëñ Tuubaa yoonu Sëñ Tuubaa jàngale woon du jalgate alali kenn nit ñi fañ war a tàmbalee sàmm la ñëpp bokk mooy catégorie gu ne fa la nga bokk la nga doon nga sàmm ko wa fi anfusikum afala tubsirun loolu lu am solo la yow boroomu njaboot ga boroomi doom nga boroomi soxna nga kon li wolof di wax kenn ku ne sa genn wàll nga moom sa genn wàll moomoo ko kon am na loo war a sàmm ci sa jëmm yow sa jëmm ba loo xam ne doo tooñ ñi nga bokkal sa jëmm jooju ci misaal sëñ daara jàngale alxuraan ab sëñ daara war naa góorgóorlu ci boppam ba lépp luy nuru jalgati mu di ko sori ndax lépp lu mu def lu dul noona rek sëñ daara yi la ñuy wax boo leen sol ci ñoom ñëpp ci menn mbedd naka noonu asatira yi ñiy jàngale ustaas bu ci jàdd def la wurta def ñu ne noonu lañ mel ñoom ñëpp rawatina nag sëriñ si ahlu tasawuf ñi nga xam ne ay sëriñ lañu ñoom it ñu war a góor lañu ci sàmm seen bopp ci lépp loo xam ne lu warut la ndax tasawuf moom ni ko ñëpp xam ne am na ñoo xam ne ay noonam la ñu tege fee di ko sànni guddig bëccëg di jam tasawuf saa buñ gisee nag ku bokk ci sëriñ si waa tasawuf def lu dul noona dañ occasion lañ ko def ni liñ doon wax a ngi nii ñoom ñëpp nii lañ mel kon sàmm da ñëpp bokk kenn ku ne na ko tàmbalee ci sa jëmm boo ko defee da nga ko sàmmal ña nga bokkal koor boobu ñëpp moo tax am na ci kilifa yu mag yi ñu daa bàyyi xel loola di bàyyi xel ëllëg yawma tubla sarair ndax lu feeñewul fii itam dana feeñ ëllëg ñëpp teeye ko moo tax Sëñ Tuubaa ci xoqal bu kaawu mi ngi kañ gaay yàlla yi naan bokkoon na ci seeni jikko dañ daan ragal nifaq dañ daan ragal di wane lu nekkut ci ñoom loolu lu mat a moytu nekkut ci ñoom ndax bu feeñut fii dañu feeñ ëllëg te xam nañ ne ëllëg dina ñëw gàcceeg ëllëg googee nag la ñuy ragal moo tax ñu daa daw loolu wa min sajaayahumu xawfu nifaaqi bada xawfal fuduxaati fi hawlil qiyaamaati loolu kon lu mat a bàyyi xel la tooñ yi gën a bari ci kaw suuf jalgati alali jàmbur la jalgati àqi jàmbur am na ñoo xam ne dañuy wax sax xurriyatu taabir ndax tooñ ñaari tooñ la Sëñ Tuubaa waxoon na ko summa almazalimu atat qismayni amwalan aradan bi gayri mayni tooñ ñaari xeet la mën ngaa tooñ nit ki ci jëmmam waaye mën nga ko tooñ ci ab daram maanaam ci daram mooy jëmmam tooñ ko ci alalam am na ñoo xam ne bokk na ci tooñ yi ñuy tooñ jalgati dem li ñuy wax xurriyatu taabir xalaat sax nanguwuñ keneen am ko ci seen kanam lañ gëm daal ñoom gis ne mooy dëgg ñépp ca lañ war a tënku ñépp xalaat booba lañ war a am waaw dañuy gëm ne xalaat bi ñu am ñépp xalaat booba lañ war a am ñépp nga xam ne te imaamu Shaafi'i yi la mu waxoon lu am solo def ne woon sama gis-gas ak sama gis-gis man ak li ma nekk jàpp naa ne lu jub la moo tax ma nekk ci jàpp naa ne mooy dëgg waaye xam naa ne njuumte mën na ca am gis-gisu kaneen jàpp naa ne njuumte la moo tax ànduma ca ak moom waaye xam naa ne dëgg mën na ca am kon nit it di ko may loolu bañ a gëm na rek li nga gëm xalaat ko loolu rek kay dëgg kaneen ku la ca fekk si wut nga mën a génn xas ko wax ko lu ne loolu itam bokkut ci liy sàmmal nit ki la mu moom sunu borom gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa shawirhum fil amri da ko waxoon wa shawirhum fil amri na nga diisoo ñoom mbir mi moo wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ñëpp bokk saxaaba yi da ngay diisoo ñoom maanaam tooñ ci li ñëpp bokk tooñ xatar bi mu am mënees na ko jële ci alquran gis nga gëleemuk sayiduna saalix gëleemam nga xam ne sunu borom dafa doon nattu nitam ñi di Samud da leen a séddale woon ndox bi qaala haadihi naaqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmi maalum
wala tamassuha bi suu'in fa yaxudakum adabu yawmin adim ne leen gëlëm gaa ngi nii tey mooy moome bu ëllëgee ngeen moome ndox mi bu ngeen naanee tey mën ngeen ci yóbbuloo bu ëllëgee gëlëm ngay naan ñu dem nag ba bëgg a aakimoo ko te ñoo gëlëm yi ñoo ko bokk sunu borom nee na ca la leen alage fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaha fala yaxaafu uqbaha kon aakimoo li ñëpp bokk mën naa jur loolu lam leen jural na arsal alayhim sayhatan waxida fa kaanu ka hashimil muhtadir sunu borom alag na leen ci sababu weddi ga ñu weddi saalix waaye alag na leen ci ñàkk a sàmm la ñëpp bokk te mooy loolu ñu bokki kon loolu bokk na ca li muy jur ndax jalgate alali mbooloo mi li ko indi mooy xéerug doomu aadama rek mooy indi lu mel noonu ak guddal ay mébétam te yonante bi ne woon na loolu xéer googu tere woon na ko nit ñi def noonu doomu aadama ñaare ngi nii ci moom buy màgg da koy màggataale muy xéer ak mébét yu gudd loolu rek mooy dugal doomu aadama ci jalgati alali kaneen te yëmut ci alali boppam am na xissa boo xam ne ci israiliyaat yi la bokk waaye ak waara nga ca ak laabiire ngi ci ñu koy natt ci sayyidna Isa alayhi salaam dafa àndoon ak benn yahud ñu am yóbbalum ñetti mburu ba ñu demee ba war a jëfandiku sayyidna Isa woo yahud bi laaj ko mburu ma mu génn ñaar mu ne ko ana mburu ma ca des mu giñal ko ci yàlla ne ko gisul mburu ma ca des gisu ko Isa bàyyi noonu waxu ko dara dem ba ci yoon wi mu gis ku silmaxa sayyidna Isa ni mu daa faje ci ndigalul yàlla ku silmaxa ku ba ci ku faatu sax man koo dekkal mu gis ku silmaxa ñaan yàlla kooka yàlla delloo si ab gisam yahud ba yéemu ca loola lool yéem ca yàlla mu defee ne yéemam gi xëy na dana tax bu ko laajee mburu mu wax ko dëgg mu ne ko ana mburu ma ca des mu giñal ko ci yàlla ne ko gisu ko nee nañ mu ànd ak moom ba ci dex war a sóobu dex gi yahud bi ne ko dex gi naka lañ koy sóoboo sayyidna Isa ne ko waxal bismillah rek ca topp ma mu topp ko ñu sóobu suñu borom dafa leen yoon ñu jaar ci dex gi ba génn waaye bi yahud bi yéemu mu laajaat ko mburu mu ne ko gisu ko sayyidna Isa bi mu génnee nag gis ñetti donj suuf ñetti donj yu mag mu ñaan yàlla mu soppil ko wurus sunu borom may ko yahud ba ne ko wurus wi nag ku ko moom laaj ko sayyidna Isa ne ko benn bi maa ko moom benn bi yaa ko moom benn bi ka lekk wenn mburu wa moo ko moom yow fa saasa ne ko man maa ko lekk ngir bëgg a jot ci wurus bi fa saasa mu tontu ko wax ko dëgg sayyidna Isa tegal ko ci dara daal ko fay bàyyi nag dem yahud bi toog tiim wurus wi ngir xir ak bëgg alal ak mbégte moomu fa saasa ñetti gawar fekk ko fa yu war ba ñëwee gis wurus wi daal di wàcc fexeel ko agressé ko ray ko ngir nangu wurus ko kon moom xéer ga amal ko jariñ waaye ñetti gawar yooyu ñaar ña ca gënoon a juboo déyante ne ñoom it xéer jàppaleen ñu ne ñetti donji wurus yi nañ fexe ba nuñ ko aaki moom ba suñ waa ji ñu àndal moom yoonam bañ cee nekk kon benn bi nañ ko xaaj séddoo ku na am maage ku na am benn xaaj moom mu ñàkk ñu tàmbali déyante loolu fexeel kooka daal di koy yónni ne ko da ngay dem wutal li noonu lu ñu lekk ba mu demee ñu fexe waxtaan nag ngir bu ñëwee ñu song ko rey ko moom it ba mu wutee lu mu lekk bay wàññi ko moom xër jàpp ko ci yooni moom it mu ne man it lii ma yor lekk jii ma yor naa ko posale bu ma ko posalee bu mu demee ñëwee buñ ko lekkee faatu ma aaki moo wurus bu man doom ñoom bi mu agsee rek ñu saxatu ko daal di koy rey bañ ko reyee lekk ñama ñoom fekk posan na ko ñu faatu Sayyidna Isa ba wàññi ko fekk ñeenti néew yépp tëdd mu ne àddunaa ngi noonu nii la àdduna di def nag ci waa këram mooy xéer googu kon xéer amul njariñ te bu ku déglu xissa boobu da nga xam ne xéer lu ñàkk njariñ la te mooy dugal nit ci aakimoo li ñëpp bokk kon li ñëpp bokk moom sax boo génnee sa kër rek mën nga ne tàbbi nga ci li ñëpp bokk boo génnee sa kër rek kon yoon yoo tàmbalee ci yoon wa ngay teg sa tànk alali mbooloo mi seeni alal yi nga xam ne alali mbooloo la ñëpp a ko bokk lu mat a sàmm la alal dafa am worma ju mag sa alali bopp sax ni nga ko war a garder nu ko raw nga war a garder alali mbooloo mi ni ko raw nga ko war a sàmmee
fi ne boroom ngor yi dëgg boo leen dénkoon alal nañ ko yittewoo sàmmal la ko ba joxaat la ko moo leen di gën a yitteel seen alali bopp jañ denc. loolu bokk na ci li koy jàngale. Seydina Omar moo tax alali mbooloo mi mu yëgalal ko ci alali jirim ni ma ko waxee léegi. kon képp koo xam ne dénk nañ la alal ak muy alali mbooloo yi war nga koo jéem a sàmm sa kem kattan ndax lu lew mooy tax yàlla nangul la lii nga am fexe ba mu lew la doom du alali kenn àqi kenn nekku ci loolu mooy tax boo jaamoo yàlla nangu la yonent bi ne woon yaa ayyuha nnaasu inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba yàlla ko sell la te du nangul lenn lu dul lu sell te lim digal yonent yi loolu dong la digal jaam ñi daf ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim kon lekk lu lew di jëfandikoo lu àq kenn nekkut nga di ko jëfandikoo loolu dana bokk ci lii tax boo jaamoo yàlla moo nangul la ko. gis nga xare Xaybar liy wane ne àqi nit ñi day gàllankoor nit xare Xaybar xare la woon bu amoon juróom-ñaari at ci gàddaay gi bañ xaree mooy yahuud yi dañ doon xare la bañ xaree ba xare ba jeex am ñu toog di lim naan diw shahid na ba agsi koo xam dañ koo gis ne shahid la faatu na ci yoonu yàlla yonent bi ne leen déedéet kooku du shahid ndax gis naa ko sawara nu ne kooku la ko yóbbee weesuwut bañ gañee xara bi alal jën ca jële màngama da caa jël loo xam ne sax amul solo waaye séddale guñ ko de alali ñépp mu sàkk ca loolu moo ko yóbbee loolu ko dal ak jihaad ci yoonu yàlla ni mu toll kon jalgati alali mbooloo mi xatar boobu moo ca nekk naka noonu jaamukaay yàlla yi lépp ñépp a ko bokk moo tax dañuy tere jàkkay diw te jublu ca diw moomee am na ca àq ju ñeneen ñi amut jublu ca loolu dañ koy tere bu ñu delloo ci nettali bi Cheikh Mouhamadou Fadel nettali biñ sëñ Tuubaa santaane jumaa ji bi mu santaane jumaa ji ñu nekk sëñ Fallu daf ne ba mu ko santaane ñu war a wuti wër ay doj tubaab bi xamal leen ne leen doj ji ko war a liggéey mën ngeen ko wër fu ngeen ko gis jërul ñaan permis am ngeen sañ-sañ jël ca nee na ñu dégg ay doj ca ndokk maam Cerno yabal ko ca mu seete ko ba xam ba mu demee andi ca mu jox ko ndigal ak ñenn ci mbooloo mi xeex si kenn ku ne joxe mbooloo ñu dem ca carrière ba mooy li ngeen dégg ca doj ya woon ca ndokk sëñ Fall nee na ma dem dindi wut fa fanweeri waxambaane yu toll ci seen digg doole yóbbaale ba ma fa amee juróom-benni fan ma yónnee ci sëñ Tuubaa boobu sëñ Tuubaa ngi jaaree nee na wax ko ne ko liggéey ba mànga ca muy juwaa ja sëñ bi woolu ko mu ñëw nee na mu ne ma danga ma daa wax ne danga maa bëgg a liggéeyal liggéey baa ngi noonu ne ko liggéey la boo xam ne doonuma ca dara yéene doonu leen ci dara yàllaa ko moom ak yonent bi loolu mooy kon lu ñëpp bokk ngi noonu muy jumaa ji loolu la ci sëñ Fallu nettali woon wax ne wane loolu la ko ci sëñ Tuubaa waxoon kon naka noonu daara yi jàngukaay yi ñëpp a ko bokk mënees naa joxe bi gën a jege rek mu jamaa bii nga xam ne Cheikh Muntaxa moo ko fi def mbooloom jullit ñëpp bokk ko lépp wépp yoon wun ci tëral ñëpp war caa jaar ñëpp dañ caa war a jaar fi mu ne nun ñi nga xam ne xëy na dañuy jàpp ne am nañ ca pexe ñaata yoon la nit di ñëw naan ñu sama doom ji sama jarba sama noonu dama bëgg mu dugg ca daara ji te ña séq daara ji am nañ plateforme buñ teg képp ku ca bëgg dugg jaare ca ba ñu dugal la fa kon loolu itam nit ki di gëm ne li ñëpp bokk da nga ko war a jaar fa ñëpp jaar loolu bokk na liy sàmm alali mbooloo mi naka noonu barabi liggéeyukaay gouvernement bi képp ku fa dugg di fa wut dara dañ la ko war a defal te waruñu la laaj dara waruñu la laajum neexal waroo caa joxe dara itam ndax ña fa nekk di liggéey dañuy am seeni salaire ñu leen koy fay ca ni ko sëñ Mor waxee léegi lañ leen fay lépp ci mbooloo mi lañ koy jëlewaat gouvernement bi di ci jëf ay soxlaam kon te yonente bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam man istaamalnaahu ala amalin fa razaqnaahu rizqan fa ma axada ba'da dalika fa huwa ghulul képp koo xam ne dañ koo jox ab liggéey jox ko ca lañ ko war a jox lépp lu mu ci jëlaat gannaaw bi ak wor
loolu li ñuy wax këpp kees la këpp kees jox la àlli mbooloo mi nga jëfandikoo nu dul noonu te wa maa yaxlul yaat bi maa xalla yawma alqiyaama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuun la sunu borom waxoon. kon liggéeykat yi ci barabi gouvernement bi service yi lañ fay soxla nañ koy defal mbooloo mi ndax ñoo ko moom lu ñëpp bokk la kon te dara warul lañ ko caa laaj. mbedd yi moom li fi nekk ci jalgati kenn xamut mu toll ni ñuy jalgatee mbedd yi ñaata yoon ngay jaar ci mbedd seen ko génne ci kër yor si wam ndox wala paanu ndox sotti ci mbedd yi ñaata yoon kenn xamut lu mu toll. ak yeneen yi nga xam ne yu naqare xet ga rek kenn du ko mën a noy ñu koy sànni ci mbedd yi ñaata yoon ngay sóobu mbedd gis ñu baas ci munaasabaat yi di am nga war a wëlbati ko ca gannaaw rek romb naa ab tëli boo xam ne ab tëli la charrette di fa jaar oto di fa jaar ñëpp di fa jaar mooy yoon wu lëkkale ñaari tëli ma sóobu ko gis ñu baas ko te baas bañ fa baas altine laa fa jaar man altine laa fa romb ñu gis baas ba wëlbati ko te bis bañ koy baasal gaawu ba la war a doon gaawu ba te du baas boo xam ne itam danga naan war na dañ ci am ñetti fan wala ñeenti fan baas ba bu ñu xëyoon di ko baas balaa yor mën naa noppi ñu baas ko juróom ñetti fan daanaka semaine mu am ko fa ku ñëw ba jub ko wëlbati ko te ñay wëlbati ko lu ne nga ca borom soxla yu ne nga ca ñoo xam ne ab seconde rek waruñ koo tardé àq yooyu defe naa ne yanu ko lu diis la ñu bari war nañ koy bàyyi xel. ñaata yoon ngay sóobu aw yoon jiitlee ko oto mu jekki-jekki taxaw oto yi ci gannaawam yëpp taxaw kenn du mën a jàll te diggante ba muy taxaw da koy xeet te day waxtaan ak kum dajeel wala réem wala muy bu dee transport la muy jëlub client diggante ba muy taxaw lum néew jërul xeet ñe na ca gannaawam ku ne nga ca xëy na ab malade nga ca boo xam ne benn minute rek waru koo tardé bu ko tardé bakk na mën naa rot àq yooyu lu mat di bàyyi xel la kon lum néew nga taxaw ci kaw yoon yow borom oto bi droite la ñuy wax ndax sa wetu ndeyjoor moom nga moom wet ga ca des moomoo ko gis nga autoroute péage fii ne saa boo ci nekkee di dem saa booy génn wetu ndeyjoor ngay génne donte wetu càmmooñ nga jëm wetu ndeyjoor ngay génne ba noppi ñu defal la pont ca kaw nga jéggi jëm suuf wetu càmmooñ loolu la muy tekki mooy lii nga moom lee kanee na ko moom kon li ñëpp bokk dañ ko war a sàmmi noonu loolu itam ñu war di ci bàyyee xel ci kaw mbedd yi gàllankoor yi ñu def ci mbedd yi yëpp ñu di ko bàyyi toog ci mbedd sax yonent mas na koo tere saxaaba yi toog ci mbedd am soo xam def na leen iyyaakumal juluusa fi turuqaat tere naa leen ngeen toog ci mbedd yi Abu Saïd al-Xudri ne ko amuñ ci pexe nag mënuñoo ñàkk toog ci mbedd yi ndax fi la ñuy waxtaanee mu ne leen bu munta ñàkk de kon na ngeen sàmmonteeg yii àqi mbedd ñu ne ko luy àq mbedd mu ne leen xanaa xaddul basar boo nekkee ci mbedd na ngay jatt sa gis boo ko deful rek lu ne dana la romb te kon ci xool lu xaram ngay dëkk boo mënta ñàkk a toog ci mbedd na nga jëfandikoo wa kaful ada lépp luy lor boo gisee ci mbedd na nga fexe ba fegal ko nit ñi wardu salaam ku la romb ci mbedd mi nga toog ba la nuyoo na nga ko fay ndax fayub nuyoo farata la te nit mën laa fab bi ba doo ko ak digle lu baax boo nekkee ci mbedd mi lépp loo war a digle lu dul noonu boo ko gisee digle ko boo gisee lu dul noonu boo ko war a tere ko loolu yépp ci àq mbedd la bokk gis nga sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne ñëw na ci ñaari téere yi gën a wér Buxaari ak Muslim ne imaan gëm yàlla juróom-ñaar fukki dog la ak nangam ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah ba ca gën a suufi mooy luy lor nga fekk ko ci mbedd randale ko ci yoon randale ko ba du lor kenn kon gis nga ne kon loolu ci imaan la bokk kon taxawaay yi ñenn ñi am di setal mbedd yi lu mel ne jigéen ñi ni ñu ko defee ci Touba alxames ju ne loolu lu mat a soññ la lu mat a encouragé la te itam bañ a déglu waxi ñi wax nga xam ne waxi njuumte yu fi yàgg la mbeddum bóor la loolu waxi caaxaan rek la kon képp lu gis luy yàq ci mbedd na ko defar am na mbedd yoo xam ne ña dëkke mbedd ma ña fa dëkke xam nga mbedd mi day jaar ci digg bi ñii dëkke wet gi ñu seq ko ñoom ñépp buñ génnoon seet luñ mën a defare mbedd mi yàqu taataa bi nañ ko fi jëlee xóot-xóot yi ax mi buñ ko defoon mbedd ma defar te lu yomb lay doon ku ne mën ngaa génne la ngay génne te doo ko yëg waaye ñëpp dañuy seetaan de nit ñëpp bokk la rek te ñu lépp bokk nag dañ ko war a sàmm nañ ko war a sàmmee loolu lépp ci gëm yàlla la bokk kon loolu ci gëm yàlla te ci liggéeyal jullit ñi la bokk itam defar la ñëpp bokk
ci liggéeyal jullit ñi la bokk. moo tax léeg-léeg boo jaaree ci tëli bi dem gone yi ngay séen ñu taxaw di yor ay doj wala suuf di ko sakke yenn pax yi ci kaw tëli bi lu am solo la. ñu mat di encouragé lañ ci taxaw di leen neexal ndax la ñuy def lu am solo la ñëpp ci war a maase ndax liggéeyal jullit ñi la. liggéeyal jullit ñi nag lu ama am doole la. Sëñ Tuubaa ne woon na wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaadin ayna ahlul xidma wa kaabari la wara wa kaabari la waral jawaa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. nee na bu ñu demee ba bis penc ba ñu jël siraat gàll ci kaw sawara ñëpp war koo jéggeeg seeni jëf dangay gis ko woote ca kaw naan ana ñi daa liggéeyal jullit ñi fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musrain. bu ñu yónnee noo ngi nii ñu ne leen dem leen bi an yuqaala lahum mumdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. dem leen dugg aljanna te yéen coono bi yéen du ngeen ci bokk. kon loolu képp ku ci fas xitma liggéeyal jullit ñi mën nga ko ca moo tax Sëñ Tuubaa ne faxdimhumu turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi. kon bokk na ci ñàkk a sàmm li ñëpp bokk. léeg-léeg état bi day may tëli dëkk bi ak fu mën a doon dëkk bi ñu gën a jege tëli nangami kilomètre may nañ ko dëkk bi waaye duñu seet fa mu gën a ware fa mu gën a jaadoo gën faa yàlla. léeg-léeg dañ koy détourné yóbbul ko kilifa wala yóbbul ko kareen kilifa diino kilifa àdduna boo xam ne ña ko yeyoo dëgg joxuñ leen ko. loolu itam ci ñàkk sàmm àq mbooloo mi àq li ñëpp bokk la bokk. gis naa fii yoon woo xam ne fàkkoon nañ ko mu jóge cib tëli war a dogib tëli bañ fàkk ko jekki-jekki détourné ko yóbbu ko ci waneen fañ ko yóbbu ba fi xam nañ loolu du lu jaadu du sàmm àqi alali mbooloo mi itam. kon suuf yi nga xam ne itam léeg-léeg dañuy natt dëkk bi di ko fa bàyyi ngir dara hôpital lañ ko fa bàyyee wala jàkka wala daara léeg-léeg gis it ku ñëw kii moo ko jël ko lu bari ci dëkk bi tam kii moo ko jël ko def fa leneen ba lañ fa waroo def buñ ko fa waree def kenn du xam foo koy def. loolu itam jalgati li ñëpp bokk ñàkk koo sàmm la bokk te yonent bi ne woon na man axaada min al ardi shay'an bi ghayri haqqi képp koo xam ne jël na dara ci suuf lu dul àqam dañ koy jël moom me bis penc ci nuural kook loola ca biir suuf ba ci juróom-ñaareelu suuf. kon loolu lu mat di moytandiku la. gis naa ci dëkk bi ñoo xam ne mënees na leen a joxe misaal ci loolu lu mel ne Hizbu Tarqiya fii ne seen fee ñu leen jox lañ leen fi bàyyoon ci ay réservé fexe nañ ba sàmm ko ba dara jógu ci lépp luñ fay defit lañ ko fa waajal lañ ko fay defee. ñooñu mooy li ma wax léegi nag ne bokk na ci teggin yi nga mën a natt nit ñu ne nañuy sàmme la ñëpp bokk. loolu mënees na ko natt teggin yi ñu nekk. kon loolu itam ak ñeneen ñoo xam ne mënees na leen caa joxe misaal. am na nag barab yoo xam ne waajaluñ ko ngir dara moom léeg-léeg ay natt yu des lay doon ba ñuy natt loo bii la ca des ma tubloo ñu bàyyi ko fa loolu mbokkut ak réserve la ñu bàyyi ngir dara loolu moom boo gisee lu gën a ñor def ko fa loolu xëy na bokkut ci alali moroom yi. am na lu ñuy wax mag moom loolu fu ne la am boo demee ci kaw gi sax da nga fa gis tool yoo xam ne dañ naan lii tooli mag moom la nga xam ne ña seen maam sanc dëkk ba ku mag yaa moom tool ba mag moom am na it ci kër yi ña ko bokk ñëpp buñ ci maasee déggoo loolu yoonu kenn nekku ci waaye bu ca loolu amul nag lu mat di xoolaat la ndax mag moom foo ko fekke am na ñu dul moom am na ci ñoo xam ne wa minkum man yutawaffa min qabl am na koo xam ne du ko fekke bay moom jigéen ña duñu moom jigéen ña ku ne xam ne duñu moom te ca lañ bokk te alquran ne woon na lir rijaali nasibum mimma taraka al-waalidayni wal aqrabuuna wala nisaa'i nasib góor ñi ni ñu amee àq ci liñ bokk ni ci góor ñi wala amee la jigéen ñi wala amee muy néew ak a bari ndax ñoo ko seq. loolu aaya boobu daa wàccoon ci ahlul jaahiliya dañ daan def bu nit faatoo jigéen ñi duñ doon góor ñi doo ngay doon ci la aaya ji wàcce woon kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. waaye li ma wax léegi ñam moom buñ lépp luñ déggoo loolu moom yoonu kenn ku ci amul leneen kenn di toppe dara ndax léeg-léeg itam ci mumtalakaatul aama lu ñëpp bokk léeg-léeg maanaam kenn nekk ci moomeelu kenn ëpp maslaha ëpp njariñ léeg-léeg mu am. ci misaal xel koom ku ne xam na ne forêt classée la woon forêt ñëpp bokk ko président bi fi nekkoon jël ko jox sëriñ Saalix mu nekk ci moomeelu kenn waaye ñëpp maase nañ xam ne la fa sëñ Saalixu def moo ëppoon njariñ fuuf bàyyi woon ko fa nan ñëpp ko bokk la fa defaroo ci nit tey ñuy jariñ société bi kenn xamul nu mu toll
lañ fa tàmbalee bay bañ ko fa amee defee ba tey jii ba ren jii muy mbooloo mi société bépp di ko dunde kenn xamul nu mu toll. kon loolu itam léeg-léeg moomeelu ñëpp jële ko fa yóbbu ko ci moomeelu kenn léeg-léeg mu ëpp maslaha ñu naan ñëpp a ko bokk. waaye sàmm li ñëpp bokk daal kilifa gu ne war na ci bàyyi xel ku ñuy wax Omar ibnu Abdul Aziz ci xulafaa Bani Umayya la bokkoon. moom dañ ko daawayee xaamisul xulafa juróomeelu xalifa donte soree nag Sayyidna Ali ñu bari dox nañ fi waaye ak maandoom daa tax ñu ko yégal ca àllu xulafa ur rashidun. moom ku ñu joxe misaal la ci sàmm li ñëpp bokk. dafa am bis am ku jóge ci manataqi islaamiya yi goxi lislaam yi ñëw ci moom ba mu ñëwee Omar niitukaay bi mu yor niitukaayu alali jullit ji la ñu ko misaal ci lampe pétrole misaal mu jafal ko ngir jullit ñee ko moom di laaj kooka li xew ci réewi jullit yi mu jóge ndax boobu mooy amirul muminin ya fa xew njëg ya nit ña doxandéem ya foqoraaw ya ñoom ñëpp mu koy laaj mu koy tontu ba loolu lépp jeex na kooko tàmbali di ko laaj teg mbiri këram moom waaw sëñ bi naka yitte naka njaboot gi ba mu tàmbali ci mbiri boppam nag Omar daal di jóg ne ko may ma lampe boobee mu taaloon te mu bokk ci alal jullit ñi mu fay ko laaj ñiitukaayu boppam taal ko ne ko nag waa ji laaj ko lii nga def jaaxal na mu ne ko bi ngay wax man ci mbiri jullit ñi lampe jullit ñi sañ naa tàkk waaye bi loolu jeexee ba sama mbiri bopp des ci nag sañatuma niitu ci niitukaayu jullit ñi defe naa sàmm li ñëpp bokk kon Omar ibn Aziz moom misaal la ca ci képp koo xam ne kon li ñëpp bokkuñ kon mumtalakaat yi rek li ñuy moom ci àdduna lépp ñetti xaaj la li nga moom li nga bokk ak li nga xam ne sa yoon nekku ci loolu lu mat a xàmmee la xàmmee li nga moom ak li nga xam ne yàgg ñëpp a ko bokk waaye nit ñi li ñuy wax ananiya mooy jàpp ñu bari mooy égoïsme lii daal yaa ko war a jariñoo waaye kenn ñi ci des dañoo war a ñàkk égoïsme boobu lu mat a lu bari na lu mu indi sëñ Tuubaa nag radiyallahu taala anhu misaal la ci sàmm li ñëpp bokk sëñ Tuubaa misaal la ci sëñ Bachir dafa nett ci Minanul Baaqil Xadim ne ku ñu wax sëriñ Maxari Dia nee na boobu mooy jëwriñi kër gi mooy jëwriñi liggéey bi nee na sëñ bi da leen daa wax lu bari naan leen yëfi jàmbur bu leen ko jege yëfi jàmbur daal da cay teg ne fekke naa raaytu daata yow mu la wax fekke naa benn bis boo xam ne teg naa sama bët ci kuñ yilif ab jaam ba jamono yi jaam di am nee na kooku ab jaam la dafa ñëw ànd ak taalibe yi fekk kenn ci taalibe yi moo ko moom waaye moomu ko moom dong mu ñëw nag ci li doon digalam ñeneen ñam ko bokkal ñëw ànd ak taalibe yi liggéey ci biir kër sëñ Tuubaa am fa ay fan nee na gannaaw bi ñu xamal sëñ Tuubaa mbiram mu woo murit ne leen waajoo ji ànd ak yéen liggéey bi digal leen ko mu dellu ci ay sangam ne leen lu mel nii nag bu leen ko nangooti mukk ëllëg bu leen ko nangooti koo xam ne nu mel nii la fi ñëw fi ci ndigalul ay kilifaam bu leen ko nangooti ne leen fan yi mu fi def xayma leen ko ndum toll ci alal ngeen jël ko delloo ko sangam yooyee àq jàmbur noonu la ko sëñ Tuubaa daa sàmme te loolu lu mat a bàyyi xel la aqi maanaam nguur gi yi ñuy joxe léeg-léeg di jël alal ju bari di ko jox kilifa sëñ Tuubaa wane woon na ca yoon nañu war a sàmme alali mbooloo bi sëñ Bachir ba tey moo ko nettali nee na sëñ bee ko nettali nee na Sàmba Lawbe Faal la nag ma nekkoon Kajoor Sàmba Lawbe Faal nee na Sàmba Lawbe dafa am bis mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali di sàkku sëñ Tuubaa ànd ak moom dem këram di ko defal lii Lat Joor nijaayam di defal Maam Mor Anta Sali sëñ Tuubaa di ko defal di ko laabiri ci wàllu diineem wax ceeg Maam Mor Anta Sali mu woo sëñ bi mu ne ko ba mu génn mu ñëw nee na ba mu génnee mu ma fekk ma toog sama keppaaru nekk di jàpp nee na ci sama der laa toog ma wàcc der bi jox ko waaye nangu wuccaa toog nee na mu baamu la mu waxoon ne daa bëggoon daal sàkku ci man ma ànd ak moom dem këram di ko laabiri ci diineem nii ko nijaayam Lat Joor di ko def di defale ba mu rosali way juróom nee na sëñ bi ne ko loolu mënuma ko donga yii ma yor dañoo ñëw di xamlu seen diine bàyyi leen fii dem xalaatuma ko nee na Sàmba Lawbe it waaye teewul ñoom amoon nañ cofeel ci sëñ Tuubaa yëkkate aw naaru góor jox ko naaru góor ci jamono yi boo ko doon mi sa xayma nga ne ab 4x4 la wala 8x8 noonu la jafe woon yëkkati ko may ko sëñ Tuubaa
nee na fekk na am na ñetti jullit ñoo xam ne ñëwoon nañ ci topp si sàmbalaw bi mu ameel leen bor sëñ Tuubaa téye naaru góor wa ngir masla téye ñetti jullit ñoo ñii bañ demee ba sàmbalaw bi tàggoo ba dem mu jaay fas wa ci ñetti téeméer fayal ko borom boobu mu amee la ñu te fayu leen kon gouvernement bii ñëw xëpp la lu dul jeex yow sëriñ bi na nga xam ne alali mbooloo mi dong la la jox delloo gi bu ko jërut it fexeel ba delloo ko ca mbooloo ma léegi la nga gis nawet ñëw nangami tonu jiwu ñu jël ko jox ko genn kilifa baykat ba nga xam ne amul lu mu jëndeew jiwu amu ko moom nangami kilo la ñuy jël jox ko kon boobaa la jaadu mooy kilifa ga jël xam na ay baykat mu jël loolee delloo ko ca baykat ya nam ko fa kattanam yam loolu itam lii sëñ Tuubaa def ci diggante ak sàmbalaw misaal la ci kilifa gu ne noonu nga war a doxe sëñ Tuubaa weesu woon na sax di sàmm li ñëpp bokk daa weesu woon loolu lu mu bokk ak nit sax da ko koy bàyyee lu mu bokk ak nit ñoom seen néeg nday bi mu bokk dañoo amoon i jaam néeg mbusoo bi amoon i jaam yu góor ak jaam yu jigéen waaye lam ca waroon a am lépp moom sëñ Tuubaa da ko bàyyee woon diggante nijaayam sëñ mbusoo bi ak magam Mamor Jaara lépp ba ci dëkkuwaay yi suuf yi nga xam ne da ko bokkoon ak i bokkam lu mel ne Mbàkke Bayoon Mbàkke Kajoor nga xam ne na ko ñëpp war a moome ni la ko war a moome bu magee suuf yëpp da ko bàyyee woon ñam ko bokkal dem wuti suuf yi boppam gor leen sanc leen muy Daaru Salaam ak Tuubaa gi loolu ci sàmmuk Sëriñ Tuubaa la bokk ba ci njaareem bi ko fa tubaab yi yóbboo dañ ko jëkk a wàcc ci seen wet wetu commandant ba ca wetu këram pokkus bu tuuti lañ ko fa joxoon mu ne fa tubaab yi ndax nanguwuñ mu sori leen tubaab yi xamal ko ne ko mën naa laa may nag nga waxal li ngay soxla ci nit mën naa la ko may ñëw fekk si la fii nekk fekk yow waaye ab lim lay doon sëriñ bi ne ko bu fekkee yaa may soxlawuma sëñ Tuubaa moom digganteem ak tubaab yi mustaneex dañoo mujjoon mel ne ko yor xalu sawara mënuñ koo sànni mënuñ ko téye seen diggante ak mu noonu la meloon ndax mënuñ koo bàyyi mu dem ndax wuurut koo xam ne yaa ko tooñ te borom doole la foo ko bàyyee mu dem yaa ngi jàpp ne mën naa dal ci sa kaw te sëñ bi it nanguwu leen a wax lu leer bañ ko ne signal ne doo xare doo dal ci suñ kaw def na leen li feek doxu leen sama diggante ak jaamu yàlla loolu it moom mënuñ ko lijjanti bañ ko joxee ne ko signal itam dafa jël aw kayit rëdd ca ëpp ku tumbal def benn tomb ca biir bind qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad loolu it xam nga ne tubaab yi kon joxu leen benn garanti moo tax wóoluñ ko woon a bàyyi mënaluñ ko dara mënuñ koo faagaagal li ko Abdullahi Salim waxoon waraamu bikum qatlan fa zallu bikum waraamu lakum qatlan fa zallu bikum qatla dañ la doon jéem a faagaagal ñoom far nërmeelu ci sa kanam ñoom tubaab yi kon xam nañ ne mënaluñ ko dara yóbbu nañ ko fu ne mënaluñ ko dara te mënuñ koo bàyyi mu dem it ndax lii ma la wax waaye ñu téye ko tubaab bi ne ko nag faaw nag nga wax ñi ngay soxla mën na leen bu mënta ñàkk daal xanaa 26 yi may jàngal alquran ñoom laa fi soxla ñu ne kon teg nañ ca ñaar muy fanweer ñu jox ko waaye murid yi bañ déggee ne Sëñ Tuubaa nga fa ñëpp di ñëw tubaab yi dañuy dóor waaye mënuñ ci dara tàmbali di yëkkati xasida di jàngal alquran ca kaw xam nga buur yi murid ak mujj nag jabari tubaab bi ne ko nag mënatumaa dékku seen coow li na ngay fexe sëriñ bi sori tubaab bi nag ne ko seetal foo xam ne soriwuñu boo demee loo fa bëgg ñu jox la ko fa ci lañ ko joxe kër gu mag gi ci njaareem nga xam tubaab bi dañ ko koo may waaye biñ ko mayee mu dig moomeelam ci tubaab yi itam téewut ba mu ñëwee ba taxaw fa dafa laaj ñan ñoo moomoon suuf si ngir sàmm alali mbooloo mi ñan ñoo moomoon suuf si ñu ne ko ñu wax Moodu Sidibé moo ko moom Moodu Sidibé ab bambara la Sëñ Tuubaa woo ko ne ko ñaata nga may mën a joxe suuf si loo xam ne ku la ko jox nga mën koo joxe mu xamal ko ne man daanaka soxlaatuma ko dañ ko daan bay te gone yi nangootuñoo bay ndax xanaa tey bu munta ñàkk daal seetal rek loo ma jox mu yónni Sëñ Mbàkke Jaxate foofee mu nekkoon ca pukkus ba ca wetu kër commandant fekk ne ko ay saako nga fa saako yoo xam ne lami xaalis la def lami xaalis ba fees dell mu ne ko seetal boo ca attan nga yenu ko andi mu dem jëli ko andi Sëñ Tuubaa jox ko Moodu Sidibé ngir jënde ko njaareem googu te tubaab mayoon na ko Sëñ Tuubaa dara lu taq du ko jege léppam lu ko lew domm lay doon moo ne ci sunu kanam nag kon moom lañ war a roy xulafaa yi ñëw gannaawam buñ taxawee ci ñoom mooy ñii wuutu Sëñ Tuubaa buñ taxawee ci ñoom ku ne danañ gis ne ñu sàmmoon li ñëpp bokk lañ xoolal sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil kii moom na Touba fukki at ak juróom-ñett kii moom Touba ñaar fukki at ak ñett
kenn te sëñ Baara ak sëñ Bachir ñoo xam ne moomuñu Touba ñoom sëñ Moussa Fall ak sëñ Fallou ñi moom Touba amuñ ci Touba lu sëñ Baara amut mbaa lu sëñ Bachir amuñ ci Touba lu sëñ Baara amut sëñ Bachir amuñ ko ci Touba kon sàmm nañ la ñëpp bokk. Cheikh Abdoul Ahad moom na Touba ñaar fukki at ak benn te xam ngeen ne amut ci Touba lu sëñ Mourtala amut wala sëñ Chouaib naka noonu ñoom ñëpp noonu lañ sàmmee li Touba bokk. Alxaaji Baara Fallilu boo ñëwee seen doom yi leen doon sëñ Baara ku ne xam na xilaafaam ñaata yoon la daggal nit suuf ci dëkk bi ñaata yoon kenn xamut nu mu toll. demoon nañ ba xilaafaam suufas Touba péri bi daa mujj wàcc ngir maye gu muy maye te ba fi mu ne nii déggoo fi fenn fu mu daggal boppam ñu ne pencum Alaaji Baara ngi nii kooku sàmmoon na la ñëpp bokk. sëñ Sidil Muxtaar gis ngeen ko moom itam fenn la fi waajaloon muy saam gee ca gannaaw kam tudd ko Mbàkke Bari defu ko sëñ Touba ak penc te mujj na dugalaat ko ca moomeelu sëñ Touba ba fi mu ne nii ci loxoy sëñ Muntaxa mi fii sëñ Touba la nekk. kon ñoom joxe nañuy misaal ci sàmm la ñëpp bokk te booba nag Touba ñoo ko moom lu fi neexoon rek mën nañ ko fay am waaye sàmm nañ la ñëpp bokk ba ci xalifa bii fi nekk Cheikh Mamadou Muntaxa nga xam ne sàmm la ñëpp bokk moom da caa mat sëkk misaal li ma wax léegi ci jumaa yi jaamukaay yi jumaa yi Daarul Minam jee ba mu ko fa defee murid yi ci seenu xër sàppe su jëkk si dañ ko loroon ay sajaada sàppe su jëkk si ay sajaada ba mu daj ngir kilifa yi daa xëy dindilu sajaada yépp la dindilu wane na jàkka ñépp ko bokk nga xam ne moom ci moom bu jullisee fa ñépp yi toog lay toog loolu ci ndigalam lañ ko fa jëlee loolu def na ko bi mu wuutoo sëñ Touba xam ne li ñëpp bokk la yor lam moomaloon boppam ci Daarul Minam lépp da koo bàyyeeg ñam ko bokkal ngir mën a téye li ñëpp bokk ko ñëpp loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët gis nga yaa ñu daa def ca njaareem njàng ma ba mu doonee sëñ Touba da koo bàyyeeg ñam ko bokkal ñëw Touba gii di ko def fii ci kër sëñ Touba gii ñëpp bokk màggal yi gàmmo yi Daarul Minam li muy yaatu ci moom lépp ak si da ko fay bàyyi ñëw ci kër sëñ Touba gii li muy xat-xat ngir na moom la ñëpp bokk kon loolu defe naa doy na sëkk misaal ayit yeeg yëpp te loolu lépp ba mu wootoo te loolu lépp mooy liñ ko bàyyee mu war ko sàmm fi mu ne bi mu wootoo sëñ Bachir boobu fekk na mooy jiite Touba gii moo fiy jiite ayit waaye ngir sàmmi lañ ko bàyyeel ci Daarul Minam daa tax moom ci boppam moo jël masuliyaam bàyyi jóge Touba dem njaareem ngir taxawu fa loola waaye bi mu doonee sëñ Touba it noonu la jëlaat responsabilité am dellu si Touba bàyyi yooyu yëpp ak ñam ko bokkal ngir sàmm la ñëpp bokk loolu defe naa misaal mu rëy la kon bu ñu àggee ci fi ñuy war a jeexale mooy sàmm la ñëpp bokk la cay dimbalee lan la jikko ju rafet dana ci dimbalee ak ngor nit ki bu jikkoom rafetee mu am ngor te ci biir jikko ju rafet lay dugg dana sàmm li ñëpp bokk naka noonu ruuxul uxuwatil imaniya mbokkook imaan gii nit ñi bokk buñ ko sàmmee dana tax ñu sàmmal li ñëpp bokk ndax bu boobaa la yonente bi waxoon mooy ñëw laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi nit ki ngëmam du mat li fekk lim bëggal boppam la bëggal mbokkam li nga yéene sa bopp boo ko yéenee ñëpp da nga sàmmal li ñëpp bokk waaye doo ko aaki mu mukk loolu bokk na ci la ciy dimbalee xukuma bi gouvernement bi ak ñi leen nekkal ci gox yi di xam seen responsabilité lañ war a def ñu koy def bu dee Touba gii di commune maire bii di xam lam war a def boo population bi yëg ne kii gàttañ lu wut xam ne kii lim man lépp def na ko li nga mën lépp boo ko defee ña ngi ko defal danañ xam ne li nga mën def nga ko waaye boo difut la nga mën lépp nag gàttañ lu nga loolu itam bokk na ci liy dimbale ci sàmm li ñëpp bokk te Seydina Omar képp kuy njiit war ngaa roy ci moom daf ne woon ab bàyyi ma sax bu fakkastaloo ca mbedd Iraq ya jàpp naa ne man lañ koy laaj ëllëg ndax maa yaataloon mbedd yi na ma ko waroon a yaatale ba ñëpp mën caa jaar képp kuy njiit war ngaa war a roy ci Seydina Omar moom bokk na ci liy dimbalee ci sàmm li ñëpp bokk saa boo rombee lu dul noona nga bañ a romb jàll nit ñi dañuy romb di jàll saa boo romboo lu dul noona la nga ca war a faj sa kem kattan na ko yonent bi jàngale woon nga jéem koo faje noona koo war a gindi teg ko ci yoon nga gindi ko ne ko lii waruñ koo defee nii lañ ko war a defee loolu itam bokk na ci léeg-léeg it ay sanction nag dana dimbalee ay sanction léegi nag di teg ay daan itam dana dimbalee nag ci sàmm li ñëpp bokk képp ko am taxawaay yooyu itam di ca góorgóorlu ñi di la soññ ca loola loolu itam bokk na ci kon nit ki bu amee ngor rek jikko ju baax na ci moom sàmm la ñëpp bokk dana ko yomb ndax yonente bi defoon na ida lam tastahi fasna ma shita
boo dul rus rek loolu neex defal. moo tax Seydina Omar daana wax ne bu du doon bis penc daana tëkk bu du doon bis penc mbir yi daana demee neneen nga xam ne bari na lu mu mën a am te amu ko te xalaat bis penc rek a tax. kon loolu itam dana dimbalee ci sàmm la ñëpp bokk itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam roy ko. yonent sunu borom dafa ne woon laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana yonente mooy royukaay bi. Seydina Omar nee na mu doon yilifi ñëpp yilif lépp fekk naa ko bis mu tëdd ci basang ba basang gi jeexital ci yaram wi basang gi. nee na la ma xool magasin bi daanaka dara nekku fa lu am solo dara newut ca magasin ba. nee ma mujj jooy jàpp ma mu ne ma looy jooy ma ne ko damaa gis buur ya ca di Qaysar ak Kisra lañ yor te yow ak nii nga nekke fii nga tëdd sa magasin bi dara newu ci. mu ne ko yabna alxataab ala tarda an takuna lana al axira wa lahum dunya xanaa bëggoo ñun ñu aaki moo ëllëg te ñoom ñu bàyyi leen ak tey jii. kon ab jullit daa war a xam ne tey dong taxu koo jóg waaye ëllëg ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa ci loolu la doon yara mag ñi. kon ci tëj ñu xam ne li ëpp ci tooñi àdduna yi fi mu ne li ci ëpp jalgati la ñëpp bokk dong ko waral tooñi àdduna yi li ci ëpp. guerre yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp guerre yu njëkk ak guerre yi daanaka lépp looloo ko waral. pétrole bu jaamur nga bëgg caa jot gaz ba mbell ya yu mel noonu rek moo ko andi ba ci guerre yu mujj yi nga xam ne fekk nañ ko guerru Iran Iraq 80 ba 88 loolu doo nga ko andi woon jalgati li ñëpp bokk rek jalgati. eeru Iraq Koweït loolu doo nga ko andi woon ba ci guerre bii Russie ak Ukraine loolu doo nga ko andi. kon jalgati li ñëpp bokk daanaka bu ko ñëpp bàyyi woon maandu àdduna bépp am jàmm àdduna bépp. kon kenn ku ne war ngaa xam la cay sa mas'ul la cay sa responsabilité nga defal ko. gis nga réew mi Sénégal jamono bu ne li ngay dégg mooy jàpp nañ ko ndax daa luubal alal réew mi loolu mu lu boy noppi la ñëpp koy dégg fu ñu toll daa luubal alal réew mi këpp kees. ñii fi nag li ñu wax mooy Sénégal bu ñu ko doon misaal daa nërmeelu ci suuf ba 4e la nekk boo doon tabax ci suuf 4e étage foofu la Sénégal toll. nee na ñi fi jaaral ñoo ko nërmeele noonu lam demee xawma ko sama yoon nekku ci waaye li ma bëgg a wax rek mooy kon ñàkk sàmm li ñëpp bu ko day nërmeelum réew day loolu itam lu mat a bàyyi xel la. te nag lu mat a sàmm la ndax bi bis penc day ñëw te sunu worom day àtte te àqi kenn moom mu xëy na li baaxut waaye moo gën a woyof waaye àqi mbooloo nag wóorut te jalgati ko la Sëñ Tuubaa waxoon na ko. nee na taflis loolu mooy taflis ëllëg nit ki indi na tuyaaba yu bari yu ko mën a texeel waaye tooñ na amel ni ni àq yu bari yoo xam ne tax na munta dem. nee na munta dem julli na woor na jokk nag bokk natt na asaka def na lu ne lakinahu qadafa hada wa akal maalan li hada wali nafsin daaqata tooñ na kii bokk na ca boole na ca jël na alale kii mu jël na àqam ju mu moomut. ñu àtte ko ba ay xasanatam war koo mën a texeel nit ñëw poñe ko ne ko defoon nga ma nangam suñu bërëb sàngamkat bañ ko fa bàyyi woon ngir def fa hôpital wala jàkka wala nangam yaa ko aaki moo woon suñ nangam bala yaa ko leloon sama nangam kaneen ñëw wax loolu Sëñ Tuubaa ni ñuy def dañuy jël xasanaatam yooyee di fay kooka di fay ñam ameel bu ñu demee ba lam amoon lépp jeex te lam war a fay matut ñu jël ca bàkkaari ñooñe di ko sëf mu xam ne ba mu gis genn fasaara hamluhu daluhan laa lahu mithlu fatilin ba'da naz'ama lahu dara deseetu ko te ñu ngi koy sëfi bàkkaar kooka la cay topp mooy summa ilal adabi fi niiraan yusaaqu ba'da daa bila tawan wal iyaadu billah. kon àq yi lu mat a moytu la. àq yi moom ñii doo nga ci mat a am benn koo ameel àq nga delloo ko wala boo ko mënul nga dem jéggalu ko ba mu jéggal la ko bu fekkee mi ngi fi. kon lu mat a moytu la. Sëñ Tuubaa daawul xeeb dara ci alali jàmbur daawul ci xeeb dara daawul ci may mag ñi dara. nett li boobu ci laay jeexale. Serigne Cheikh Sarr ci mag ñi la bokkoon te am nett lem da koy wutal sanat bu wér benn danaan fekke na ko wala wax ja jóge ci ku ko fekke. nee na sëñ Masamba moo ko dund ak sëñ bi ci biir kër gi génn nett li ko taalibeem bu ñuy wax sëñ Ibra Thian moomu nett li ko moom sëñ Cheikh Sarr
noonu la demee. nee na benn bi sëñ bi mu nekkee ci waajtaay dafa woolu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba moom yi ak sëñ ma Roqee Buso ak sëñ Modou Massamba Diop ne leen kenn ku ne daa am lu mu leen bëgg a xamal ci xasaayid yi ne leen kenn ku ne ci na dem indi lam am ci ay xasaayid indil ma ko waaye def leen ca tegal la leen bu kenn indi xasida goo moomut nag loolu leen bu kenn indi xasida goo moomut na ngeen maandu ndax maandu la yàlla santaane kon lu ci ne rek dana ca jàngale loolu kon li ma soxla woon ca xissa bi mooy loolu muy bu kenn indi xasida goo moomut na ngeen maandu ndax yàlla moom maandu la santaane waaye dana àggale xissa bi tëje ko ngir mu doon ab soññ ci ñun ñëpp ci lu jëm ci xasaay yi nee na bañ demee kenn ku ne te daneen ca bool leen bu kenn ànd ak kenn itam kenn ku ne la nga am na nga ko yoral sa bopp andi nee na wut lu man ñeenti rombu jaan basang yooyu amoon teg ko ca wetu ndeyjooram kenn ku ne ci ñoom bu ñëwee jaar ci wetu càmmoñam jóor say xasaayit toog tiim ko ba ñoom ñeent ñu daj mu ne leen xasaayit li ma leen ci bëgg a xamal mooy Jibril alayhi salaam dama ñëwal ne ma sa borom nee na def ak dindi fal ak folli dénk ko xasaayit yi te ñëw ñu déeyaale nee na loolu la ko Jibril wax nee na moo tax nag ma ngi leen ci xamal ne leen xasaayit yii nga xam ne dangeen koo amoon di ko durus di ko jàng di ko mokkal ak ya nga xam ne dangeen koo denc di ko wormaal ku ne am na yooy jàng ak yoo xam ne sax njax yépp mëne su leen a matal di ko wormaal kenn ku ne ci yéen bu demee ba ruuxam tàggalikook jëmmam ba mu def yàpp kese bañ yóbbu ko fañ ko yóbbu di ko waajal xasaayid yooyee ngeen yoroon di ko jàng ak di ko wormaal te yàlla rekk tax ak sama jëm nga loolu la ca teg te yàlla rekk tax ak sama jëm muy da nga koy jaamoo yàlla sàkku ci ngërëmul Sëñ Tuubaa nee na buñ leen dee waajal xasida yooyu dañuy dem jiitu leen ci seeni bàmmeel boobaa dañuy doon ay jëmm mel nañu bokk ndey ak baay di la nekk saa buñ la indee ba rob la ba wëlbati ko nit ki buñ ko robee dañuy wax ne jéggét te dàll yi jikko doon yóbbu lay mujj a dégg nee na buñ demee ba déggatoo ko ba déggatoo dara ñooñu nag daal dina joxe génn xasaayit yooyu tàmbali laa bëggal ci loo xam ne xam nga ko wala loo xam ne sa xel sax musu koo xalaat ci lu sa xel daj ak lu sa xel dëjul di la ca bëggal ba bis pénc ba bu bis pénc ba dekki ñooy jiitu nga topp ci ñoom fa ñuy layoo nee na buñ fa àggee ñoo lay jiitu fa ñuy war a layoo la nga war a layoo lépp ñu layool la ko doo am lu dul udxulul jannata maa daaxilin yàlla na ko yàlla defal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu macha allah sëñ Basiru fi nga tàmbali fi nga daanele li ma waxtoon jël bin gi ne bu ñu ko toppee dañ ci bokk jariñu lépp wala man sañ ko gis mel ni waxtaan bi matale na lool ba lenn luñ ci mën a ñambaas amu ci waaye dañ ci dégg ne rek kon li ñëpp bokk rek ngir mën koo sàmm lépp ci jikko lay dellu ci sunuy jikko wane ne mi ngi tàmbalee ci sa jëmmi bopp sa alali bopp sax danga ko war a sàmm bu ca àq yàlla génne la ci nga bañ koo yàq li ma ne ci jikko lay li mooy ci njël bi nga dangaa xamle ne ndaw li ni ñu koy tàmbalee yar ci jaamu yàlla ci ndaw ni ñu ko war a tàmbalee sàmm yar ci sàmm li ñëpp bokk misaal mi jox xadisu Amru ibn Salamata boobu doy na ci sa misaal kon dañ koy tàggat fexe defare jikkoom bu ëllëg mu xam lam bokk de seblaat waxoon ne nit war naa xàmmee la mu moom ak lam bokk ak lam doonu dara li nga moom nga téye ko bu dër li nga bokk nga téye diisoo ñi ngi ko séqal la nga doonu dara sa yoon bañ caa nekk def naa ko def jamono ñooyu xam le ne kon li ñëpp bokkoon lu yaatoo yaat lu bare bare soo génnee sa buntu kër rek tàmbali nga dugg ci ñëpp bokk mbedd mi indi ko ci ay misaal yu bare bari ñëpp ko bokk waaye li ci nekk ci ay yàq ci dafa turu ndox ak kii
bënn foosam muy wal ci mbedd meeg kay gasu kàmbak la ci nekk ci ay lool ci ay xaq kenn xam nu mu toll tudd nga ci misaal yu bare waaye ñu xam ne kon lépp ci jikko yi lay dellu kon faaw nit ki kon ñu tàggat ko yar ko te Sëriñ Tuubaa loolu la doon tàggat ay nitam Sëriñ Tuubaa dafa yar ay nitam ci sàmm ni mu ko doon defee di ko dund te nga indi ci yu bari noonu la ci sàmmoon ay nitam ci sàmm lépp loo xam ne moomuñu ko. am na kenn ci taalibe yu commencé jëm njaarim di ko siyaar yi yor ab dërëm di ko yóbbu ci hadiya bi ñëwee bundulo waxtu dab ko mu wàcc fa jàpp julli fa dem ba ak njaarim seet ab dencam gisatu ko mu xalaat ne kon bu kon fa mu doon jàpp fa lees mu daal dëppaat ñëw bundulo ñëw fa mu doon jàpp mu xool gis fa ñaari dërëm tamam benn la yoroon mu xool xamir bu ci bosam mu bàyyi fa ñaar yëpp dem nee nett li ko Sëriñ Tuubaa mu ne ko mooy génn fiir gi la seetaan deseloon nga xam ne kon ñoom da leen yar ci sàmm luñ moom sàmm lañ moom waaye sàmm lañ moomut itam sàmm lañ moom ca bañ ko yàq waaye sàmm lañ moomut ci seen loxo bañ ko laal wane ne itam ju ngi ci njàl benn ne bokk na ci sàtti tuub bi sax dellooy tooñaange dangay wax ñaar moo am tooñ ñaar la tooñ nit ki ci ab deram wala tooñ ko ci alalam booy tuub sax ka nga tooñ ci ab deram mbaa ci alalam soo delewut xàq ja du nangu sa tuub ka nga jël alalam moo xam da nga ko siif moo xam da nga ko sàcc moo xam da nga ko naxoon moo xam noo ko jële war nga koo delloo ngir mu firndeel sa tuub ki nga tooñ ci ab der da nga koo saaga wala da nga koo ŋaññ wala da nga ko toroxal wala da nga ko wala noo ko mën a tooñ ci ab deram lu koy naqaral war nga koo jéggalu ba mu jéggal la loola ba teg ca sax ni fekkee dafa faatu sax ki nga tooñ ci alalam mu faatu alal ji delloo ko ay donoom soo xamul ay donoom xamul kenn ci mbokkam nga sax ko te yéen ko yàlla ngir yàlla su fekkee ki nga tooñ ci dal na boo xasee faatu nag mu ne bay boo góorgóorlu nag farlu ci lu baax ndax ëllëg faaw des ko fay sa yàq leer na la léegi misaal mu fayit ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale fayit mooy kii def lu baax lu ne mu ne gàññ waaye manduutoon tooñ na kee saaga na kee rey na bokk na kee ëllëg dañuy séddale ay lam am ci yooyu ba mu jax tàgg sa àq yi matut ñuy jël tooñaa ngi ñooñu sël ko mu ne kon nag góor-góorlul fexee la bari say jëf ngir ëllëg bu ñu ca génnee say àq fay nga dese la mën a tax waaye boole ko di ko jéggalul yàlla di ko ñaanal ndax jéggalu yàlla bu ko suñu bon di nangu di ko jégal suñu bon bu ko soobee mën naa dem ba loolu far doon ak pay ci moom la muy teg tamit kon sàmm li ñëpp bopp ñëpp di ko war a sàmm gi daruura la mooy lu mënta ñàkk la su fekkente ne dangaa mer wala mbooloo mi dañoo mere état bi ci misaal dem taal ab kaar état dugg ci ab kaar ba sa alal la yaa cay duggaat ëllëg moom waxtu nekk jox nga ko oto bu muy war jox nga ko carburant jox nga ko moyens yëpp saa bu bëggee dem yow mi yàq kaar bi nag ëllëg yaay bëgg a dem doom du la yóbbu kon sàmm li ñëpp bokk da nga ko sàmmal sa bopp sàmm ko ñëpp waaye boo ko yàq nga sa bopp yàqal ñëpp moo tax kon daroora la ci ñuy sàmm li nga xam ne ñëpp dañ ko bokk wane ci itam ci yi nga xam ne itam ay misaal yu tax nit ki mën a sàmm àq sàmm la ñëpp bokk indi na ci misaal yu bari waaye lépp dafay dellu kon ci waxoon njal mooy ci lépp yu ko lay dellu kon faaw nit ku njar ko xamal ko boppam xamal ko it ndax xam sa bopp mooy tax a xam li la war xam li la war mooy tax nga tënku ci ñu yar ko ca loola tàggat ko ca ba bu jógee xam moo ko jikko ju rafet na jikko xasee nag bu rafetee rek ni ko day daal di xam lam la day xàmmee ñett yooyu mu tudd léegi day xàmmee lam moom xam lam bokk xam lam doonu dara lu ci nekk la ko ca war taxawaay ba ca war mu taxaw ko ca gis ne kon loolu ni misaal ni Sëriñ Tuubaa mii sunu yaakaar noonu la sàmm woon ci lépp lu mën a doon lim ci indi ci misaal doy na sakk duñ ci dellusiwaat njabootam gi nga xam itam ñi fi nekk ay xulafaa wu ñi ko doon yépp itam
noonu lañ doon dox indi ci misaal yu bare bare bari ci ñu doon doxee noo xam ne day wane ne sàmm nañ li ñëpp bokk. te boo xoolee ne li ma junj léegi muy mer yàq da def na état ko moom da ngay gis na ñaar ña koy def ñëpp doomi daara du ca bokk doomi daara du ca bokk kon la muy tegtal mooy kon lañuy yare doom fa ñuy nit jàll nit ngir ëllëg mën a sàmm kon faaw ñu yar ko ci diine yar ko ci lislaam def ñu jikko ju rafet mooy tax ëllëg mën a sàmm lool mën a xàmmee la mu war a xam sàmm ko na ko war a sàmme kon daal yaakaar naa sëñ Basiru waxtaan mat na sëkk sëñ Abo sëñ Abo ñi ngi jéglu mat na sëkk lenn luñ ci mën a ñambaas amu ci waaye daal dégg nañ ci lu bare ci li ma wax ne ci njal bi ngeen lu ama am solo ñëpp war a bàyyi xel ndax lu ñëpp bokk la ku ne am nga ci wàll ku ne am nga ci wàll kon bu ko defee ne kon la am solo rek mooy dégg ko bu baax a baax te téye ko te fas ko yéene jëfe ndax loolu la wax di jariñ mooy boo déggee wax nga xool li ci gën a rafet nga jàpp ko soo fi ju nga jëf ko kon li ñuy def nii du amul jot rek di waajal ay tem ay bind ay fatawa ngir fàttalante du amul jot rek waaye dañoo bëgg mu doon lu amal njariñ mbooloo mi ndax àdduna loolu su ma bindee nit ñi loolu yàlla indee kon fexe ba itam di def luy jariñ ñépp loolu ca la bokk indi na ko lillazina ahsanu husna wa ziyaada suñu doon dafa digee kiy jëfal yàlla ci nit ñi su ma du ko digg aljanna ak loo ajjana lillazina ahsanu husna wa ziyaada al husna mooy ajjana ziyaada mooy loo ajjana mooy lan ëllëg suñu doon tawféex gëm leen tawféexle feeñu leen ñu jàkkaarloog jëmm tax gis yàlla mu dàq fopp ajjana bànneex bi nag gis yàlla àjjan li muy neex li muy bakkane matul asakay bànneexu gis yàlla ñoo suñu borom nag tawféexal na leen loole moom la suñu doon misaal ci lim bayit yooyu mu indi ci Masaalikul Jinaan kon dafa bokk ca loolu kon maandu bokk li dimbalee ci sàmm li ñëpp bokk li ñu tuddee al ifatu muy fegu bokk li dimbale nit ki ci mën a sàmm li ñëpp bokk ndax boo amee ifa bu nekk ci yow lépp waxuma li ñëpp bokk waaye la lépp loo moomut rek loo xam ne mën naa tilima sab dara wala mu jural dara loolu da nga koy wattandiku boo xoolee bi Sëriñ Tuubaa nekkee gànnaar am ndab li ñu tudde woon ndabal gorña mooy ndab la loo xam ne la cay nekk ci lu ñuy mos surut benn ndaw ko ndaa ñu boole ko mbooloo lu mat fukki nit ak nangam tu ko ne da nga jàpp ne sa mbooloo ma ko gën a yay moom nga koy gën a yi sa bopp li ñu tuddee isaar ji koy isaar dafa am solo lool ci lislaam boo ko li dimbali nit ki ci mu sàmm li ñu bokk mooy loo gis jàppal ne sa morom moo la ci gën a yay saxaaba yi dañ ko dund gu wóor mosuma deen tag ci alxuraan wala kan bi mu xasaasa am na benn xare boo xam ne ñetti saxaaba yoo xam ne dañ leen ak jam bañ sonn ba na ci sukuraat kenn ki laaj ndox ñu indil ko ndox ba saxal ko kii ñu pat ba mu war a naan mu dégg ko wank ci gannaaw mu ne ko jàllal ci ko moo ci gën a yay mu jàll ci ko dem ba saxal ko pot bi moom itam mu dégg ko wank ci gannaaw mu ne ko jàll ci ko moo ci gën a yay mu jàll dem fa fekk ko faatu desike fekk mu faatu man ñoom ñëpp faatu nañ te kenn jëriñoo ko ci da war a mooy kenn ko ne da nga ko gën a yéene sa morom Cheikh Mahamadou Fadal dafa masa wax ne sooy defar aw nit la ngay xamee defar na ñoom defaruwuñ da nga leen di boole ndabal cere ci lëndëm gu wax set te deg ca wenn dogg ndawal suñ jëfandikoo ba jóg dogg wa des fa baye boo yewee leen te xam ne defaru nañ lu tax mu fay des mooy ku ko daj rek da nga koy falang sama jàpp moo ci gën a di ko falanga dem mu ñu ko fa bàyyi
kon def naa ka man loola kon ëllëg du këpp kees ëllëg du lekk alal mbooloo ëllëg du yàq li ñëpp bokk kon lépp kon ci defar nit ki kon ci def bu ñu defar nit ki defar jikkoom ba sell ko rek ëllëg dana xam loolu sàmm na ko war a sàmm yàlla na suñu moom gën a dëgëral si njaboo yokk fan wi gën a dolli xam-xam bi gën a leeral xel mi yàggal la fi lool te wéral la waxtaan am na solo lool ñëpp bokk nañ ci jariñu ñi ngi sant nag bu baax a baax presse bi tàmbalee ko ci scène bi nga xam ne moo ne ci fii ci biir jumaa ji ci loxo Moukhaddamatoul Khidma muy GMT TV waaye ànd na ko nag yeneen scène ci ay rajo ak ay télévision yoo xam ne yëpp ñu ko doon jàlle ak site ñi ngi sant ñëpp ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma sant itam kilifa yi fa teew yëpp ñu ngi leen sant leen gërëm waaye di xam ne insha allah suba ak jàmm mooy bis bi njëkk ci jotaay yi ubbee yi maanaam fatawaay te wadde suba insha allah sëñ Cheikh Mbacke Abdou Wadoud ma ñëw suba insha allah laaj yi ñu laajoon ci li jàllagoon ci koor gi ci laaj yu fi rot insha allah dañ ko gaaral la xa ci waxtu lépp danga ko toon insha allah kon ñu ngi ci bàyyi xel ñëpp di ko bàyyi la wax ñëpp xel yàlla suba nangul koor gi wala defal tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu